booy ba nga coupé boo coupé de da ngay change ba boo coupé lii boo ko génnee ma porte la plainte fii ak nangu woo ne changé nga da nga xool leneen loo def bàyyi lii du pour yow. mais lii moom di interview ay nit moom day sonn te man lekk gu ma. changel métier. nee ma da ngay bàyyi métier def leneen. booy ba nga coupé boo coupé de da ngay change ba boo coupé lii boo ko génnee ma porte la plainte fii ak nangu woo ne changé nga da nga xool leneen loo def bàyyi lii du pour yow. mais man lii laa choisir. waroo ko choisir xam nga nit ñi dañ la war a wax dëgg ku mënul wax lan ngay mën a interviewer ay nit gars yi seede leen ma ay yéen ku mënul wax lan nga mën a interviewer ay nit mënoo wax kay. coupé ku waxal ku waxal ku pe nga boole ko ku pe nga coupé coupé. voilà